kër yi kilifa yi nga xamante ni ñoo bànqaasoo ci Daaru Xudoos ñu fii nag ci ñu toog ci kanamu Serigne Khadim Mbacké moom it muy dundal bis bi kem ni ñu ko santaane ànd ko ak mbokki taalibe yi bàyyi ko fu nekk di ñëw di amal seen ay ziyaare mu boole ñoo jëwriñ ji nga xamante ni moo ñu war a baaxe kaddu yi ngir màggal gi naka lañ ciy dundale fii ci Serigne Khadim ànd ko taalibe yi. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di wax ni rek moom niñ ko daa defee rek depuis jamonoy sëñ Modou Moustapha ba léegi sëriñ bi loolu la digle muy mboolem fu taalibe ne te mën a ñëw na nga ñëw soo mënta ñëw it foo ne na nga dundal bis bi ngir jëmmi sëriñ Touba loolu ci lay dox ci la ne ci la ñu digal ci la loolu la ñu nekk itam mu wax ni maanaam bis bi ñu xëyee nañu wàcce ay kaamil ca suba ba léegi ñoo ngi doon jàng alxuraan ba bi ñu julee tisbaar di jàng ay xasida di sikkar di tudd yàlla ci loolu it lañ ko nekkee ak di bernde maanaam lépp loo xam ne daal lu sunu borom gërëm la ku ko man nga ne ci moom loolu mooy dundal bis bi te noonu la ko sëñ Modou Moustapha doon defee ba ni ko sëriñ Cheikh Mbacké Gaynde Fatma wuutoo ba ci waajuram bi sëñ Dan Xariloo def na ko dundal na ko benn at diir bu gàtt waaye ci lu yéeme wax dëgg yàlla tey moom ci loolu la ñuy digal ci loolu lay dox ci la ñu nekk daal ci suba ba léegi waaw incha allah. Serigne Khadim di ko baax ci ay jikkoom ak ay qualité am lañ ci mën. waaw doon ko oyof koo xam ni maanaam boo taseeg moom sax doo ko jàppee ni kii kat sëtub sëriñ bi la ndax ak oyofam ak bëgg sëriñ tubaam dinu wan ni toujours nag danoo war a dox ci ak oyof ak bëggante ak fokkante ak dooni taalibe fépp fu waaye nekk ci dib taalibeem ci réew mi it foo mën a ne dana la fekk loo xew la dana ko bokk ak yow ak oyofam ak mbaaxam donne na ko ci baayam ci lu gàtt rek ngeen baal ma dafa am sama mbokk taalibe moo xam ni sëriñ Dan Xariloo waajuram dafay yónni woon mu jógee Casamance ñëw Dan Caam yónni ko ku ñu naan Dan Caam mu ñëw fekk sëñ Dan toog ci buntu kër gi sol ab turki dara mu nuyu ko ni ko damay laaj ci sëñ Dan mu ni ko maa ngi nii mu ni ko déedéet man de sëñ Dan may laaj bi yow mu laaj ko foo jógee mu ni ko Casamance mu ni ko toogal mu toog mu ñëw sol mam daan sol bu demee Casamance ñëw toog ci saal bi ni wool leen ma ko ci buntu kër ga ñu dem wooyi ko mu ñëw fekk ko mu toog da koo gis rek ni ko waaw kay man sëñ Dan mii lañ ma yónni mu jox ko addee ji ba pare sëñ bi jóg dugg ci biir summee ko waat dikk toog mu xoolaat ko xam ni kii mu fekk fii moom la fekkoon ci buntu kër ga loolu seeni Seydi mi Dan Caam yónni woon moo ma ko nettali oyof googu nag ak mbaax googu yàlla sunu borom def na ko sëriñ Xaadim ak rakkam moom it wax dëgg yàlla tubaarkàlla yàlla na ko yàlla gën a taxaw gën koo dëgëral waaye loolu lañ mën a wax ci moom te foofu taalibeem nekkit mi ngi lay digal nga jaamu yàlla mi ngi lay digal nga liggéey mi ngi lay digal nga jub mi ngi lay digal nga bañ a nekk ci dara loo xam ni luñ lay xeebe la bokk na ci li muy digle bépp taalibeem boo xam ni yaa ngi ci àdduna bi foo mën a ne lépp loo xam ni war nañ koo def te muy looy def lu boo ko mënee jógal def ko fépp foo xam ni it buñ la fa fekkee buñ lay yeddee nga rus buñ la yeddul nga rus jógal ci boppu jataay loolu la ñuy nàmpatal ci loolu lay dox ci loolu la ñuy dund loolu man wax dëgg yàlla mën nañ ko seere ci moom tubaarkàlla waa xanaa sant rek di gërëm di ñaan sunu borom yokk leen a taxaw yéen waa télé bi ba fépp fu ngeen bëgg a yegg ngeen yegg fa tubaarkàlla yéen ñi fay liggéey yëpp it sunu borom sàmm leen def leen dëggi jullit def leen dëggi taalibe kenn ku ci nekk sunu borom yokkal la garaat bi nga bëgg ba foo ko bëggee te muy sa njiglaay barke Seexul Xadim yéen ak ka jiite rajo baak mboolem personnel ba tubaarkàlla loolu la ñu amoon def. jërë ngeen jëf mbokk yi nga xamante ni yéen a ñuy wéy di topp ba ñu xëyee ba léegi màggalu Daaru Xudoos édition 2023 comme ni ñu koy dundalee ci mboolem njabootu kër Serigne Touba yi waaye ñi bànqaasoo ci Daaru Xudoos muy ñi sant Mbàkke ak ci seex yi ñu ngi fii nag ci kër Serigne Thierno Dégène Diop fekk fi njaboot gi ñuy dundal li nga xamante ni moo di màggal gi kem ni mu waree niñ ko santaane ñuy toog ak jënd jëmm joo xam ne ci kër gi la bokk muy Serigne Bàcci Diop dañ koy dégg suñu micro rek mu xamal ñu tuuti kan mooy sëñ Thierno Dégène ak bis bi naka lañ koy dundale fii. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi jàkkaarloo ñun yëpp ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax di am mbégte lool ci yàlla menu mayoon ñu fekke ko daaw yàlla def ñu fekkewaat ko ren yàlla nañ ko fekkee ay déwén yu bari te lépp luñ fi ñaan suñu borom nangu ko di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha
yàlla na fi yàgg loolu te wér te nu ànd ko ak moom di ko ñaanal jëwriñu Daaru Xuddoos sëñ Ahmadou Maxtaar yàlla na ko fi suñu borom yàggal tam wér te nu ànd ko ak moom ni nga ko waxee sëñ Alaaji ñi ngi ci bis bu màgg bis bu tedd muy màggaluk Daaru Xuddoos muy màggal goo xamante bii ne màggal la goo xam ne murid yëpp saa bu bis bu ñëwee war a ñoo fàttaliku bis bii ndax sëñ Mourou Moustapha mi nga xam ne moo njëkk a wuutu Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul njàmbaar gi mu defoon ci bisub tey jii bi ku baax ki wàccee njaareem coono yem ci jànkonteel ak fa jamono toll woon ak ni mu def ba indi ko Touba ci bisub tey jii di fukki fan ak juróom-ñetti ci weeru tamxarit bis boobu nag ku dugg Touba tey da nga xam ne bis bu mat a fàttaliku la ndax sëñ Touba rek la ñu yaakaar bis bii nga xam ne nag ci la fanaan si woon ci dëkkam bu tedd bii boobu bis yaakaar naa bis bu mat a bàyyi xel la kon nag alhamdulilahi rabbil alamin yàlla mi no mayoon ban fekke ko daaw fekke waat ko ren di ko dundal ni ko borom bëggee jàng alxuraan jàng ay xasida def ay salaatu ala nabi def ay bernde woote bokk yu wuy si ndax noonu la ko sëriñ bi santaane woon waaye ni nga ko waxee léegi rek ñoo ngi ci ëtt boo xam ne nag kenn la woon ci Daaru Xuddoos kenn la woon ci yoonu murit muy sëñ Ceerno Degen Jóob moom sëñ Samba Astu moom sëñ Touba yàlla na yàlla yokk leeram te taasuñ ci barkeem képp ku mbin ëtt bii nga xamante bii ne kii wax ay atam bariwut waaye nag fekke na ci lu baree bari ndax fii la daa ànd ak sëñ Muudu Abib daan ñëw di teewe si fii sëñ Muudu Abib ak mboolem rakk sëñ Ceerno Degen yëpp daan ko fekk fii ci pàkk bu tedd bii mu fonkoon ko lool nag bàyyi woon ko xel lool ndax sëñ Ceerno Degen Daaru Xuddoos la féete woon waaye yoonu murit foo dem da nga yaakaar ne sëñ Ceerno Degen foofu rek la féete kër sëñ Mourou Moustapha gi nga xam ne mooy léppam waaye boo demee kër sëñ Abdou Laat da nga yaakaar ne sëñ Ceerno Degen foofu rek la féete nga dem kër sëñ Abdou Xaajar yaakaar naa boo jubee dëkkam bee nga xam ne moo ne ci kër Mandumbe Xari nekk sëñ Abdou Xaajar moom ngay njëkk a séen loolu nag day am lu muy wane kon day wane ne sëñ Ceerno Degen moom daa doonoon koo xamante bii ne sëñ Touba rek a ko ñoroon rawatina nag Daaru Xuddoos gi mu ràññi ko fi woon lool daan fi liggéey bu rëy ba yàlla dimbali ko woon mu amoon fi kër gi nekk ci digg Daaru Xuddoos di fi woote bis bi di ko fi màggal di ko ànd ak julliti yàlla yëpp rawatina taalibe yi nga xam ne nag moo aju ci kër Mandumbe Xari gi nga xam ne mooy léppam nga xam ne kër gi saa boo fi ñëwee sa xel dana xalaataat lu bari ndax jëmm joojee ku ko miin ci taxawaayam bu rafet ak na ko yàlla melaloon nga xam ne nitug suñ boroom la woon kon nag ñun ñi nga xam ne ñoo fi des ci ndigalul ab xalifa muy sëñ Cheikh Diop mi nga xam ne moo toogee ab jataayam ak sëñ Fallou mi nga xam ne mooy rekki sëñ Cheikh ak sëñ Mamoor rek sëñ Abo ak mbooleem njaboot gi ak taalibe yi ëtt bi saa boo ñëwee rek day mel ne sëñ Ceerno Degen jógu fi loolu nag day wane ne lu baax rek am solo ndax saa boo fi jógee lépp loo defoon rek day dog ba mu des lu baax li nga doon def ci kaw àdduna moo xam da nga bindoonub téere nit ñi wéy di ko jàng wala nga bënn ëpp teen nit ñi di ca naan rawatina nag nga bàyyi fi njaboot gu baax man naa ne sëñ Ceerno Degen dem na waaye nag bàyyi na fi njaboot goo xam ne lépp lu mu fi bàyyi woon suuxat nañ ko yokk nañ ko ànd ko ak taalibe yépp kon nag bis bi li ci suñu boroom digle boroom diggee woon ko ci bis bii yàlla nañu ci suñu boroom jotale ndax bis bi sëriñ Touba fanaanse woon Touba gat yaakaar naa bis bu ko ëpp doole mun taam kon nag ñun taalibe yi nañ gën a góorgóorlu bu baax xam ne këru sëriñ goo dem loo fa seen mu taxaw taalibe yaa kon nag nañ gën a góorgóorlu fedd li suñuy laxasaay ndax njàmbaar ga sëñ Mourou Moustapha defoon ca bis boobee nga xamante bii ne kere ban ko woowee ñaaxeen mu ñëw njaareem ba ñëw ci kër gu mag ba yegg si ci ku baax ki ba fekk ko ca melokaanam woowee mu mel njàmbaar ga mu def ba indi ko Touba nga xam ne tey moo waral lii lépp loolee ku ab taalibe foofee rek la war a nekk parce que yéene góorgóorlu lépp lu la say kilifa bàyyee wala lépp loo xam ne dañ la koo bàyyee nga fekkoon ñu tàmbali ko nga fas yéene koo suuxat mu gën a jëm kaw ndax dégg naa ci biir waxtaani màggal gi rek ñu ne sëñ Moudou Moustapha sëñ Abdoulaye doon na ko laaj ne ko kero bi nga fekkee sëñ bi ca melokaan wa ne ko laajuma la mbirum baatin laajuma la dara maanaam bi nga ko fekkee ca melokaan woowee rek nan nga dunde bis boobu mu ne yaakaar na ne ki ëpp pas-pas ci yoon wi kero eggu ko ci deedeel we loolu nag day am lu muy wane kon nag nañ góorgóorlu bu baax ñaanal sëñ Cheikh Diop mi nga xam ne moo ko wutu ñaanal sëñ Fallou mii di rakkam ñaanal sëñ Mamoor ak sëñ Abo
xam ne sëñ Ceerno Degen demul fenn sëñ Ceerno Degen nag jàmbaar la woon képp ku ko xam ne ku suñ borom dimbali la woon kon nag képp ku bokk ci ak njabootam wala koo mën a doon na nga góorgóorlu bu baax xam ne jëfi waaju baax du dellu gannaaw mukk saa bu xëyee day gën a jëm kanam rek waaw ñu ngi ñaanal ñëpp rek tey ñaan suñu borom subhaanahu wa ñu teewaat ko déwén yu bari te yàlla def ñu teewaat ko ay déwén te at mu dikk rek dàq ma weesu woon te yoonu Serigne Touba it amul tànki ginnaaw tànki kanam rek la am ñu ngi sant mbooloo mépp di ñaan yàlla mi nga xam ne dara tawu ko yàlla nañu yàlla boole dimbale xanaa ñu góorgóorlu bu baax nag ci jaamu yàlla ak nangoo liggéey te watandiku tooñ te lépp lu suñ yoon nekkul ñu maandu ca ñun ñi aju ci borom ëtt bii day muy sëñ Ceerno Degen wala ñi aju ci kër Mandumbe sax mën naa ne nan xam ne am nañ kilifa yu mat kilifa ndax suñ kilifa yi kat doo leen gis ci benn yëngu lu jamono yëngu-yëngu munoo dugg fenn ci xeeti xarale yi xew ba gis ca ku sant Jóob muy wax lu dul noonu wala muy def loo xamante bii ne danga naan lii sëñ bi waru ko woon a wax kon nag ñun ñu topp ci seen ginnaaw di ay taalube nañ fas yéenee góorgóorlu noonu suñ kilifa yi mel ñun tam ñu fas yéenee mel noonu rek fas yéene topp ci seen ginnaaw di wéy ci seen digal di wattandiku seen tere ndax yoon waleen seen maam ja xàllaloon muy sëñ Sàmba Ëstu ma demoon ci sëñ Tuubaa ci la njaboot gi rek jaar foo leen fekk ña nga ca tool ya ña nga ca daara ja ña nga ca fépp fu ñuy defee lu baax sëñ di woy saab sëriñ nag ba fu ñu ko tudd nga ne iskay yow mi doon ab taalibe mi war ngaa góorgóorlu ba sëñ bi yow itam nag mu lay dégg ci loolee mu nekk yow itam nga ne ca loolee rek kon nañ góorgóorlu bu baax te fas yéene jàppaat ci bis bi ndax bisub sëriñ Touba yàlla cëral la ci cër bu toll nii da nga koy téye ak sa fukki loxo foo mën a nekk na nga xam ne ba bis bi dellusee saa bu bis bi ñëwee sëriñ baa nga ca kër ga di woote bisub sëriñ Touba nga ñëw ànd kook moom ndax jamono yëngu na lool ndax ku demut sa kër it da ngay dem ci geneen kër rek te nag kenn ku ne sa kër nga am te ginnaaw yàlla jox nañu kër yoo xam ne kër yu mat sëkk la nga xam ne ñun jéggaaniwun dara lépp a ngi fi kon nañ góorgóorlu te fas yéene ko téye bu baax sëñ Fallou ñu ngi lay santaat bu baax ci taxawaay bi ni nga taxawee fii tey yaag sarak yii ci ndigalul sa kilifa gii di sëñ Cheikh Diop nga xam ne lépp ak yaatal la rek waaye yàlla na leen yàlla doolee dëgëral suñ borom may leen tawfeex ba lépp lu ngeen yéene rek suñ borom yeggale ko ñoo ngi jégalu ci kàddu yi nag xam ne sëñ bi daa baax rek waaye ñun xamuñu lu ñuy wax waaye nag yéen rek lañ ci am yéen ñii nga xam ne itam yéen a ngi yor seen jumtuwaay yi di dugg ci dëkk bi di couvrir li fi xew di ko wan askan wi xam ne jamono foofu la toll yéen a ngi ci liggéey boo xam ne liggéey bu rëy la kon nag yàlla na leen ci yàlla defal ndam ci barkeb Serigne Touba sëñ Modou Moustapha yàlla na yàlla yokk leeram nga xam ne jàmbaar la lii maanaam ni mu taxawale yoonu murit wax dëgg yàlla bisam ñëw ñu di ko fàttaliku bis bi nga xam ne ci la sëñ Touba ñëwoon fii kon nag ñëpp war nañoo teewlu nga xam ne lu bis bi rëy rëy ak lu yëngu bi bari bari ak lu mbooroo mi sorxo ji bari bari bu ñu fàtte ne bisum ñaan la bisub dellu ci suñ borom la rawatina guddi gii ñu dëgmal guddi gi kat yàpp naa ne képp ku di murit wala nga di jullit waroo cee xalaata tëdd nelaw war nga cee mën a jàng alxuraan wala ngay jàng xasida wala ngay def ay istixfaar wala ngay def ay salaatu ala nabi ndax guddi gi nga xam ne ku tedd ki ci lañ ko jëlee njaareem andi ko fii ci Touba jébal ko boromam kooku guddi yaakaar naa guddi gu rëy la kon nag ñun ñëpp nañ ci bàyyi xel te fas yéene xam ne bis bu màgg a ngi nii bis bu tedd a ngi nii te amuñu lu dul sëriñ bi kon nag la ñu sëñ ba digoon ca xasidaam ya rek waqdil awaa ujële si na daamoo fi xidmati wa ablahul maaramoo yàlla nañ ko suñu borom defal ñoo ngi jégalu bu baax a baax ci kàddu yi yàlla nañ ko teewaat déwén yu bari jërë ngeen jëf waaw tubarkàlla sëñ Ba ci wax ji rafet na lool daanaka li nga wax ne amul leen luñ ciy dolli ndax bis bi moom comme ni nga ko waxee bis la bu màgg boo xam ne kenn ku ne war na koy bàyyi xel di ci fàttaliku ku tàdd ki nga xam ne moom moo fi France woon ndax loolu yi nga wax jàpp naa ne amul benn guddi goo xam ne gën naa mag guddi gii ak guddi goo xam ne ci la ku tedd ki France woon fii guddi gu rëy la kon nañ ni nga ko waxee rek nañ ko fàttaliku di ci jaamu yàlla kon kenn waru cee nelaw dañ cee war di jàng alxuraan ak di jàng ay xasaayit ak di ci jaamu yàlla ba wërsëg rek kon yàlla na ko yàlla nangul kon daanaka li nga wax moom leen lu ci doon lu dolli ay def ñaan rek kon nañ bokk nangu ñaan rek yàlla ñu fekk ko at yi bari bari incha allah jërë nga jëf yàlla nangu jotaay bi barke alxuraan karim allahumma la tadaa lana samna illa xafarta wala ayban illa satarta wala haman illa farajta wala maran illa shafita wala xaajata min xawaaij dunya wal aaxira laka fiha rada wala lana fiha hasana allahumma tufina fi tasir kulli asr wa tufina wa qawwina wa kun lana والصالح يا من متى تاكل خالق لا حاجه بلا شكر اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما خلق